Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu dellusiwaat ak yéen ci dellukaay nit ki ci tolluwaayu jamonoom di leen siyaar bu baax nag ci àjjumay tey gii di ñaan yàlla suñu borom nangul ñu sunuy jaamu yàlla yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc di leen fàttali nag ñu waxtoo ngi ci woo xam ni lu ci waaye ñaan suñu borom du ko delloo da koy nangu ngir jot nga ne loolu nag. yàlla alhamdulillah man jox naa ko samay aajo yëpp bu jamono bu feeñ mooy fàtti samay aajo. waa Khelcom xéewal ci seen taxawaay ci biir askan bi ngir saafaraal leen lépp loo xam ni seen itte la ci seen wàllu wér-gi-yaram tax na Khelcom xéewal ubbilaat leen place bu bees gannaaw bi seen adresse nekkee Mbàkke Bawol tableau caabi place bu bees bi nag moo ngi nekkee ca Touba Mbàkke Poulaye Baye Diop boo nee am nañ huile de baobab am nañ fenugrec am nañu itam grain bi am nañu itam poudre bi ci yow mi ko ittewoo garab bi ndoxo siti yi nag am na ak hémorroïde ak Khelcom xéewal daal fii la xéewal yi fekk baax yoon bi jëm syndicat bi Poulaye Baye Diop rek foo laajte place su Khelcom xéewal daañu la ko wan samedi bu ne nag ak dimanche ñoo nga foofa ngir di fa recevoir yenn ci sunu ay clients yi dëkk ci boobu lay gox yéen ñi bëgg ku leen seetal bépp façon seet boo bëgg dañu la koy seetal ci anam bu jaar yoon ndax nag ay ndongo lañ yu tarbiyu ba am bile xam-xam tey lépp nag ñu teg ko ci siraatal mustaqim ba sëg yu ubbeeku ànd ak wér gi yaram man DJ Mbaye normal daal Khelcom xéewal laay mën nga ko woo ci 77 90013 86 77 90013 86 nde dafa yaata manu gan onu doy ci ji jamono ngir jot nga ne loolu nag jar na bañ a nelaw jar na bañ a lekk ngir jot waxtu woowu benn boroom xam-xam dafa wax ni an takuna axrasan xaaqilan xayrun min an takuna natooxan jahula ànd ak sam xel ba noppi lu moo gën bari wax te xamoo ci li ngay wax dara ku am tuuti seetlu fan yi li am ci réew mi muy ñaari kilifa yoo xam ne kii dafa yilif ab société ci réew mi ba jóge fa am ko fa wóotu ñoom ñaar ñëpp di tamanteeg ndëmb loolu danañu tiitloo ñun ñi ci ron gi ndax wax ju bon baaxut ci kenn waaye bu doon ciy xale wala ku yilifut dara danañu metti sax waaye moo tax ne naa am waaye kilifa gu yilif aw nit daa am looy suye maanaam li nga yilif daa am lu muy tekki ci ñam yilif moo tax bu demee noonu day jaaxal nit ñi xanaa delluwaat ci alxuraan mi ni ñu woon daraballahu masalan rajulan fii shurakaa'u mutasaakisuun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masala alhamdulillahi bal aksaruhum laa yaxlamuun mooy diine ñëpp a ci xaj moo tax jërta xëccoo waaye xëccoo foo ko gisee rek àddina képp la ànd nag bu dee intérêt ko lal yàgg-yàgg mujj ga coow rek moo cay topp Luqmaan dafa dénkoon doomam ji ne ko gazaba man xaala inna sarra yutfi u sharra dane ko kàcc na waxu dëgg ku la ni lu bon a koy fay loolu du dëgg ni ko boo bëggoon a xam ni loolu du dëgg da ngay isee nga taalub taal muy tàkk nga bëgg koo fay taalaat beneen taal ci wet ga tàkk laay ba rek saxaar si rek waaye fay du am ba mukk ni lu bon lu baax a koy fay mooy fa innal xayra yutfi u sharra kama yutfi ul ma a naara te mooy lu baax mooy fay lu bon comme ndox ni muy fayee sawara tamanteg dëmm ak xulu xëccu defar lum réew li koy defar mooy jubal teg ko ci xam-xam ak diisoo wasalaamaaleykum def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi